94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaara mboolem ku toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen voilà tolluwaayu réew mi rek ak ñaxtu yeeg manifestation yeeg ak yàq yeeg yooyu yëpp ñun ñoo ko def suñu bopp ñun ñëpp ñaari côté yëpp Macky Sall Ousmane Sonko parce que lii problème bi ñu nekkoon di xam bu nekk ci plateau yi grand plateau lu nekk ñu koy wax ba mbir mi amee kenn gisatu leen taal sunu dëkk ba pare kenn gisatu leen ñoom kenn rëwu leen ñooñu kenn warul leen di leen joxati ay micro parce que ñi yàq réew mi ci lañ bokk parce que ñoo nekkoon ci télévision yi ci grand plateau yi di jaay xam-xam ak man maa fi nekk yu kenn xamut dañoo yaakaar loolu duñ ko layoog ñun yow mal xiyam da ngeen ko layoog ñun ñi ci seen yoon nekkul fi mu toll ñoo ci gën a sonn parce que bu ñu coupé internet bi te ñu baree seen dépasse ci internet bi lay jaar tey ñooñu seen yoon nekkul ci politique te tey jii ñoom ñoo ci gën a dee ñoo ci gën a sonn ñan ñooñu ko teg yéen ñi nekkoon ci grand plateau yi di wax lekk di wax guddi ak bëccëg da ngeen a yaakaar ne àll da ngeen di mucc billaay wallaay danañ ko layu yéen parce que yéen ñu ko teg lépp lu ñu fa yàq rek yéen ñooñu la parce que yéen a nekkoon ci grand plateau yi lu ne ngeen wax ko lu ne waaw lu ne ngeen wax ko lu ñëw seen xel rek ngeen wax ko te loolu du xam-xam dañ koy argumenté waaye lu ñëw seen xel rek nga wax ko ñu naan ay borom xam diw borom xam-xam fii bari na fi ñu ñuy wax ay borom xam-xam ak yoo xamuñu dara parce que tey jii bu réew mi toll réew moo xam ne yow 17 millions habitants képp la réew moo xam ne amuñu doole dañoo ndóol ñu yàq ba bëgg a yàqaale suñu économie te daanaka mën na ne fii bu ñu añee duñu reer bu ñu reer duñu ndekki yaa ngi dégg ngeen nekk ci plateau yi di bëgg a rey nit ñi ñaari côté yëpp nag côté pouvoir bi ak côté kujje gi ku toog di jaay xam-xam te xam-xam bi ngeen war a jaay ngeen ko war a jëmale ci pétrole beeg zircon beeg gaz bi lu suñu yoon ci lii ñu fi defar waroon koo ñoŋaluñ ko tey jii ñu dem yàq loolu ku si néew kan lañ koy defaraat ñun lan lañ àndal ak lan lañ bëgg ak lan lañ bëgg ci Sénégal ñuy woowee na ay grands journalistes ay télévision yi du ñuy télévision yi dara parce que ñoo organisé fii grand plateau yi ñoo fi nekkoon tey jii di xataraayu ak di wax ak di yëkkati seen i dënn ba tey jii xale yi gis si loolu tey jii ba tey jii fii dëkk bi agsi fi ci ndërmelu te dëkk boo xam ne dafa ndóol dëkk boo xam ne ñoo gën a tuuti ci àddina bi lii yëpp yéen ñu ko teg mais wallaay war nañoo organiser bu baax a baax xoolaat bu baax fi yéen teg seen tànk Sénégal gi ñu naan Sénégal développement dafa bëgg a développer dafa bëgg a avancer awuñu ca yoon wa sax parce que ñi fi nekk ay mag di caaxaane seen bopp ba pare nag bëgg ñu ciy dugal loolu moo dul yoon parce que man li ma ciy gën a yërëm mooy ñi nga xam ne ni bu ñu lekkee wala bu ñu añee wala bu ñu reeree danoo dem ci Wave bi ñu jaarale leen foofu seen dépasse ñu door a dem dugg ji marché door a indi ci kër gi. aywa léegi transition yi Wave yi doxul internet bi ñu coupé ko nga xam ne ñi nga xam dañ doon liggéey jàpp seen njàmbur maandu seen yoon nekkul ci ay politique ñoom lañ ci gën a lor moo tax ñu ne la maanaam ay du yam ci bopp borom te gën ñoo yërëm